أعوذ بالله من السميع العظيم بسم الله الرحمن الرحيم بوك جوليدي بوك طالبي يانغي اندك سين تيليفزيون تي وان برازي تي في نكلو تي توبا برازي تي في نيب جام تي في اك باجيس تي في ني ني في تي سال بي دي ديف جورني مولايا شيخنا تيجاني شريف رضي الله تعالى عنه رن دي نيتيل اديسيون بيغا خامتاني موم لا ني ديف تي جورني بي فتبارك الله دايره ييب تيانو في ني دالال في كيغا خامتاني موي بابكر فتبارك الله دي بريزيدان دايره بيغا خامتاني مو نيك فوفه تي استاد بو نان بويابا سيغ بابكر نيغ لي نوي بو باخ دينا دالال تي تيليفزيون تي وان برازي تي في أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا صراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين آمين محمد نيغلي نوي دي لجيار دي نوي واتو برازيل تي في دي نوي تاميت واتو با برازيل تي في اندكال دي لوكال ما شاء الله تي لي نيغا خامي مام نيغي تاخوال تاي مو جوني شيخنا تيجان سادي wa fa tabarak allah ka di amna solo ma sha allah do no bëggon rek nga sand ci ay cadeau ci journée bi ko na xamna ni ren moy ñettali édition bi nga xamanteni mom lañu def fi ci biir São Paulo li ñu def nak moy journée cheikhou tidiane serif radiyallahu ta'ala anhu kan mo ñu koy defal serigne abi mu serigne mo sun borom daara ji ñu bëggon rek nga defal ñu ci benn témoignage bu am solo ci serigne abi waaw serigne mohammed ni ngi lay ñu di la ziar ma sha allah bo ñu laaje ci journée cheikhou tidiane laaj ñu ci mohammedul abib ci ibnu mohammedul mansour ci dinañ ci sawara wax tout dal ndax comme niñ ko waxe rek ren la 3ème édition bi fini wallahi bu ñaan suñu borom subhanahu wa ta'ala amet mo may ñu tekké ko at yu bari bu dewe ñu ñun ñepp ñu tawfi kenn bañu manké jëm yi nga xamni ñu ngi won ci dëkk bi fi ci latin bi ci brésil daaw ñu fekk lañ fa rek ñu fekk lañ ci bir suuf suñu borom yok sa neex fa ñu nekk allah dama duñ fi bayyi suñu borom tek ci loxo ci barke cheikhou tidiane mi nga xamni moy suñu serigne di borom bes bi kon bu ko defé amet wax deug yalla mbokk talibé yi ñu ngi jëf nekk ci brésil ñu fi sampone ci capitale bi té mu 3ème édition bi di dalal suñu serigne suñu wasila abdou mohammedou mansoussi di ñaan suñu borom yok léram bayyi ko ci kanam njabot bi ba ci kanam waye tamit di ñaanal khalifa général di tidiane seigne mbay si di ñaan suñu borom yok léram bayyi ko suñu kanam ci barki wajuram yo ci barki turundom yi nga xamni ño ngankon ci tarikha bi kon bu ko defé amé comme niñ ko waxé rek fu nekk la mbokk talibé yi jugé wallahi ño fi di téwol bëss bi ndax dama dégg wajuram ba mom seigne abdou mohammedou mansour si doon wax naan dara ji suñu jarolé dara ba nga am ci daraja dara waye dara ji suñu jarolé dara da nga am ci daraja do am ci daraja dara wallahi wax lu melni mbokk talibé yi journée cheikh nati diane bi jarol na len dara wallahi ndax ba anas mu jugé ba légui mbokk talibé yi ñu ngi won fu nekk di bayyi seen yité bayyi seen lepp ngir jëmmal suñu bi ci seen bi di bu ci maoulana cheikh nati diane kon di ñaan borom subhanahu wa ta'ala kep xam ko xamne daf la ci sa ñak daf la ci sa dara yalla bu ñu ñu yalla ma lepp doon ak yokuto ay yi nga xamne ñu ngi ci bi brésil ak ko doon yokku mbolo bi ci barke cheikhou tidiane ak ko content ci ñoom sama taxaway tele ma sha allah rafet na door gis nañ sen liggey ak sen xarit xarit be ak sen personnalité ci liggey bi dal ma sha allah wa yene quoi bu la bu la brésil ci bi dal content nañ ci dem ma sha allah ma sha allah ma sha allah kadi rafet na lol seigne babakar mi nga xamanteni moy president daaira bi nga xamanteni mo nek fofé ci buyaba ñu lay siaré bu baax di la tagal di la ñaanal jamm xabar tidiane bi ngeen di doxal fofu yalla nañ yalla fay ci barké goor gi cheikh sheikh ibn hazim malik radiyallahu ta'ala anhu kontan nañ bu baaxa baax ci dalal bi nga dalal ci télévision ci awan brazil tv ñu ngi kontan bu baax ci tabarakallah ba ci kanam inshallah kontan nañ ma sha allah kontan nañ ñaanal bi jërëjëf jërëjëf ma sha allah di bëggoon rek nga def ci benn témoignage bismillah السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته وعليكم السلام مبارك تعليمي ما ندم باخ دي لن سيار دي لن بال حق دي لن بال حق غنا لولو ماي رافل بو باخ باخ باس باس بي نان با تخاول لي ييب مي نيم توال تلفزيون نان يالا سونو بروم يالنا يالا موت نكو سي يالا اب كو خامني سي dana ka wosul ñot ñep amin ya rab ginaaw lolu ñi sant bu baax bu content bu baax baax ci sonna bi ñu yag def bi moy su ñettelu édition ñu diko def ñu ñaan yalla mom itam yalla fessel suñu liggéey bu baaxa baax amin ya rab ci liggéey maulana cheikh mahamad tidiane ci liggéey paul cheikh sidi al hadji malik ñu yalla suñu borom barkel ko insha allah waam amna solo ka di rafet mo bëggoon rek nga sand ci benn témoignage am solo comme que sen daaira bi fofu ñi ñeen koy doxal fa tabarakallah serigne abib mu serigne mansour borom daara ji ren bi ñettel édition bi ñu bëggoon rek nga sand ci ay cadeau yu gatt
kaddu yi ma ci sànn mooy ah di soññiwaat mbokki taalibe yëpp fa tabaarakallahu. Ndax lii ku ñëw teew ci bis bi da nga xam ne lii ëpp naa caaxaane ëpp naa fowe. Ndax lu toll ne toolu Cheikh Mahamadou Tidiane ku ci nekk di bay aw tàngoor wala aw ñaq warulaa tax a xàddu lépp ginnaaw loolu rek mooy seen i mbokki taalibe yëpp rek fa tabaarak te di ko rafet bu baax a baax a baax. Ndax bu ñu nekkee fii ci àll bi fi ñu nekk dafa sori trop. Bu ñu amee lu toll ne beneen Cheikh Sidy Alioune Mbaye bi di ñëw fii di ñu fekk si. Lépp lu mbokk pas-pas bu nekk ci diwaan bi rek war nga mën a def teewaay ci bis bi incha allah. macha allah ndax itam moom mooy bi suñu mbégte. wallaay ndeysaan mooy suñu mbégte wallaay ndeysaan fa tabaarak allah. macha allah kaddu yi rafet na lool kontaan nañ ci dalal bi ñu la dalal ci télévision ci awan Brazi TV ñu ngi lay ziar bu baax kontaan nañ macha allah. asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatuhu. macha allah kaddu yi rafet na. macha allah mbokk yi ba tey yéen a ngi ànd rek ci télévision ci awan Brazi TV macha allah rek dañuy dox ba tey macha allah ñu ni dalal laaj suñu beneen mbokk représentant Daïra ñu naan ko Sahil Gueye foofee fi nga xamante ne mooy Casillas du Sud. Sahil ñu ngi lay ziar bu baax di la dalal ci télévision ci awan Brazi TV di tourné Cheikhna Tidiane Serigne bi nga xamante ni moom la ñuy amal ren di ñetteelu édition ñu koy defal di Serigne Habib bu Cheikh Mouhamadou Mansour borom daara ji ñu bëggoon rek nga sànni ci ay kàddu ci témoignage bu am solo. macha allah sang bi lay xëy na bu baax a baax di la ziar di la jox sa wàccuwaay. waa tur bi Faye Ngueye la représente président Daïra Casillas du Sud. ah di rafetlu rek journée bi ni ñu koy organisé macha allah am na solo trop. amiin yaa rabbi li ñuy def rek li ñuy yéex ko organisé kay la ñuy wax. amiin waaye macha allah yokk mais am nañ ci yokk rek bu baax a baax a baax a baax macha allah di ñaan rek mu gën a jëm kanam daal. ñaan mu gën a jëm kanam. macha allah kontaan nañ. wallaay kontaan nañ bu baax. kontaan nañ bu baax ci dalal bi ñu la dalal fi nga xamante ni mooy télévision ci awan Brazi TV. ren nag ñetteelu édition bi la ñu bëggoon rek nga gën a soññi mbokku taalibe yi ci taxawaayu bis bi. waaw macha allah bi ngay njëkk a defit di gërëm waa San Paulo. seen taxawaay macha allah am na solo trop di leen ñaanal rek lépp lu ñu mën déwén yàlla nañ mën lu ko. allahuma amin allahuma amin. ah si bi am na solo lool macha allah ñu bëggoon ko ñun tam bu baax a baax a baax. bi ma déggee ne kii am nañ ko waa San Paulo. dañ ko rafetlu kontaan ci bu baax a baax. macha allah waaw kontaan nañ bu baax macha allah kontaan nañ ci dalal bi ñu la dalal ci seen télévision ci awan Brazi TV. xam naa rek ci kanam incha allah dañuy dalal beneen oustaz wala beneen njiitu daayra fa tabaarakallah kontaan nañ bu baax ci dalal. macha allah jërëjëf asalaamaaleykum wa rahmatulah. waaw macha allah ba tey mbokki taalibe yi ñu ngi dalalaat suñu beneen mbokku oustaz ñu naan ko Mohamed Saliou Diallo muy oustaz bi nga xamante ni moo jiite daayra bi nga xamante ni moo nekk foofee ca Guyaaba. ñu ngi lay ziar bu baax di la dalal ci tet télévision ci awan Brazi TV di bëggoon rek nga sànni ci ay kàddu journée bi ak solo bis bi incha allah bismillah. waaw jërëjëf Serigne Dia xam naa ñu di la nuyu bu baax a baax di la ziar di rafetlu seen taxawaay wax dëgg yàlla waaye di rafetlu seen jute itam bu baax a baax incha allah ndax tabaarakallah wax samal xaalafen ci suba ak léegi yéen a ngi ci liggéey bi. waaye naka noonu itam di jaajëfal mboolem taalibe Cheikh Ahmed Tidiane yi ci réew mi tabaarakallahu ahsanul xaalifin nga xam ne dañu tàmbale bés mu am solo bi nga xam ne tey moo ñu fi dajale ba léegi xëy na ku ci nekk rek bés mu ci nekk rek yaa ngi dolli am pas-pas. wallaay waaye tabaarakallahu ahsanul xaalifin yaa ngi dolli am cawarte ci lëggéey bi nga xam ne ñun ñëpp ànd nañu booloo jàppoo di ko liggéeyal Mawlana Cheikh Ahmed Tidiane radiallahu taala anhu daaw lañ ko bëggoon a def daaw ak ren ñu ngi jàpp bàyyiwu ba tax na mu leen waay jaajëfal rek tabaarakallahu ahsanul xaalifin a doyul. kon mbooleem taalibe Cheikh yi ci réew mi ak fu ci waay mën a bokk ci daaira bu waay mën a bokk ak ci dëkk boo mën a jógee nag ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax di wax nag ne defaluñ ko kenn tudul Cheikh Ahmed Tidiane radiallahu taala anhu waaye defaluñ ko lenn lu dul ak tariqatu Tidianeye te nag taalibe Cheikh radiallahu taala anhu bu deful lu dul lëggéeyal Cheikh Ahmed Tidiane bu deful lu dul dundal diine buur bi subhanahu wa taala bu deful lu dul
ta jumbe sunna sallallahu alaihi wasallam defna la ko war te waccho na ak ñanga xamne tabarakallah asmal khaliqa ñoo sas wa nga xamne mom la rango mashallah muy gem ci sas tabarakallah asmal khaliqa mashallah muy tarbiya cheikh ahmed tijani ak man mu bax wallahi baye tarbiya ak jundelam ci sunna yaronte bi sallallahu alaihi wasallam ak sax ngeureumal bu bis wallahi am solo ba tax na ñu ngi leen di jaajeufal di leen ci soñaat bu baaxa baax waye di rafet yitte yi ak taxaway insha Allah ak fitu way meuna jogi ak dekk bu way meuna jogi ak daaira bo meuna top yi defaluñ ko kenn defaluñ ko len cheikhna ahmed tijani radiyallahu ta'ala mom lañ ko defal mom ñu ko defal nak jar nañ ko kon xamna la dañu len di bayyi rek ak ñanga xamne ño tax ñu def wala nga xamne mo tax ñu def ñu cheikhna ahmed tijani seri bayyi len ak mamam do yenen bi sallallahu alaihi wasallam nga xamne goona ak nguur bi subhanahu wa ta'ala bu ko defé rek lepp dal du mat insha Allah masha Allah masha Allah masha Allah ba tay ndek talibé ñi ngi dalal ki nga xamantene moy serigne mamam bay mo jité fédération hadratu tijani bi nek fi ci bir bëruf yépp fa tabarakallah ñu bëggoon rek nga sann ci ay cadre li nga xamantene moy journée cheikh na tijani service bi nga xamantene organiser nañ ko 27e édition bi ñu ngi lay dalal bu baax sa télévision ci wa Barazi TV assalamu alaykum wa rahmatullah mbokk yi talibé ñu leen ñu baax di leen ziara di leen bal wax di leen dal di ñaan yalla bu subhanahu wa ta'ala mu bo lu jëgël amin ya rabbi di la gërëm bu baax muhammad di yalla ci liggéey bi ak mbokk yi nga dal yépp barakallah di ñaan télé bi yalla bokk ci télé yi gëna ci ci amul ni amin ya rabbi yalla mën nako yalla ko yalla def ci barké sidi ahmed tijani sharif radiyallahu ta'ala tay ji nak ñu sampolo di yalla di 3e édition bu journée mawlay sax sidi ahmed tijani radiyallahu ta'ala barakallah and ak daayira yi xamdini ño bok ci xadra cheikh sidi ahmed tidiane bu nek ci bëré bi yépp té suñu sëriñ suñu kilifa di ñuko defal bi cheikh sidi mohammed al khabib si ñu sëriñ mohammed al mansour tabarakallah wax du yalla mbokk yépp téw nañ daanaka li ci dess bu programme bi commencé rek bëggu wallahi dess xamna rek toog rek bu seen taata li xamne rek mom la kilifa di ñi insha Allah rabbi insha Allah ma sha Allah kaddu rafet na lol kontan na bu baax kontan nañ ci dalal biñ la dalal ci télévision ci awon trajet ñu ni kontan nañ ci liggéey yalla yalla barkel amin ya rabbi yalla yalla sam leen yalla yalla ar leen allah barke yonent bi kontan nañ bu baax baax assalamu alaykum wa rahmatullah jerejef fa tabarakallah mbokk julli di batay ñu ngi ci télévision ci awon trajet TV ñi ngi dalal asolu sunna nga xamanteni mom mo jité daayira ba nek fofé ci porte ala géré ñu ngi lay ziar bu baax ñu la dalal ci sa télévision ci awal Barazi TV ñu bëggoon rek nga sanni ci ay message ci solo bis bi li nga xamanteni moy ñu lay def journée cheikh na tidiane sidi radhiyallahu ta'ala ma sha Allah assalamu alaykum wa rahmatullah mbokk julli di ben taayibe ñu ngi ñu baax di len ziar di len baaw waxal di len baax di ñaan yalla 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 boole jëgël Allah di ñaan yalla journée cheikh ahmed tidiane sherif nek 3e édition wallahi ñu ko cheikh ahmed encore ci San Paulo ñaan yalla rek yalla yalla taxaw ba lepp lo xamne sentu ni yalla ñu koy suñor ci barkenté bi sallallahu alayhi wasallam da jeune chena metti en shérif nak ñu nga taxawal moy tassu ñu tarbiya wallahi di ñaan yalla rek yalla yalla dañ ni nafu ñu tarbiya ñu yalla sallallahu alayhi wasallam ma jëwé ba fortalé gëlé nek président fédération Rio Grande Sul wallahi ay unta nek président Rio président fortalé gëlé wallahi ñoy fi ñep ma sha Allah di ñaan yalla rek yalla yalla dañ ñu taxawal ñu jay sey na wax mu sallallahu alayhi wasallam tabbi rafet na lool tabbi rafet na ñu ngi ziar bu baax baax ndax li am solo la moy journée cheikh bi ren di ñettel édition bu mu rek nga moy ni serigne habib ci taxaway bu gatt rek ma sha Allah inna sha Allah alhamdullilah taxaway sa yami wax deug yalla nek na ambassadeur diñ ambassadeur tarikha bi wallahi ni sa ñaan yalla rek li nga xamantene mission yi nga xamne ay mamam mom lañ amé won ak ñaan yalla mu ma tay ko amin comme niñ koy doxale rek am na ci yaakar mi gën di yaatu wallahi journée cheikh ahmed tidiane cheikh bu jëkkoon gën de plus grand effet ye yalla def na muy gën di yaatu wallahi ni sa bu ñëwé deugul def ci journée cheikh ahmed tidiane cheikh bu passé bu dem ci diaru bokk tay wax da formé mo wallahi la ci ñaan yalla rek ñu xam té bëgg nañ ko pour mu agal ko rek yaak yalla mo té mu agal ko jaay sey na mo sa Allah kontan nañ bu baax ma sha Allah ba di rafet na ma sha Allah ci kontan nañ bu baax ci dalal bu dalal sa télévision ci Allah Barazi TV ma sha Allah jaay yalla taxaw ba sa fakallahu ba tay mbokk julit yi ñu ngi dalal ki nga xamanteni moy señ Modou Dieye moy représentant bi nga xamanteni mo nekk ci récifi señ Modou ñu ngi lay ziar bu baax wa Khadim Mohamed ma ngi lay nuyu bu baax di ziar di rafet lu sa liggéey macha Allah ci Tiawon TV macha Allah wax dëgg yàlla ren di 3e édition te boobu léegi sonn
tay woo yokk woo. ñu ngi lay nuyu bu baax di nuyu waale tamit mboolem ñi nga bokkal liggéey bi yëpp macha allah. macha allah sëñ Modou ñu ngi lay siyaar bu baax. dama bëggoon rek nga def benn témoignage ci journée Cheikh Ahmed Tidiane Serif radiallahu taala anhu tay jii ren bi ñetteel édition bi ñu bëggoon rek nga sànni ci ay kàddu ci mobilisation bi nga xam ne moom la Brésil interro bépp mu def mobilisation bu am solo ñëw fi ci biir Sampoolu. waa Khady Mohamed dañuy rafetlu rek wax dëgg yàlla seen liggéey. ren jii di 3ème édition boo xamante ni si sunu kilifa. wallaay moo ñu ko jàppaloon di Cheikh Seydou Mouhamadou Mansour mu jóge fi bàyyi fi ay rakam Serigne Abdoul Aziz Al Amine. Serigne Cheikh Tidiane ci Al Maktoum. ba tey jii kii nga xamante ni Serigne Mouhamadou Mansour si moo fi nekk. wallaay ànd si ak ay doomam Serigne Mouhamadou Habib ak mboolem njabootu Cheikh Seydou Hadji Malick yëpp. wax dëgg yàlla ñu jàppal ñu suñu bis bii nga xamante ni si moom la ñuy tiitaroo di bisu Seydina Cheikh Ahmed Tidiane Serif jëmm ji nga xamante ni si képp koo xamante ni si bëgg naa am dara sa yàlla rek jox nga ko sa bopp jox ko sa bopp. boo xoolee ki nga xamante ni si ñoom ñooy kilifa diine yi mboolem awliyaullahi mboolem ñi nga xamante ni si ñoo raw sa Sénégal. ñoom ñëpp dañoo jël seen bopp wékku ko Cheikh Ahmed Tidiane Serif. radiallahu kon nag bu ñu ñëwee tey jii di ko liggéeyal moom Cheikh Ahmed Tidiane doon na lu ñu war. donc ni ma koy waxee rek comme que ki nga xamante ni si mooy suñu Serigne di Serigne Baba Fess mi nga xamante ni si amuñu ku dul moom. moom moo jël ba moom jox ko Cheikh Ahmed Tidiane Serif. kon nag lan la ñun ñi nga xamante ni si ñooy taalibe yi. kon li ñu war ñun ñu di ko liggéeyal di ko xëyal di ko gontal ba lépp loo xamante ni si rek bëgg nañ koo am sa yàlla rek ñu jaare ko sa moom. amiin yaa rabbi. amiin yaa rabbi. parce que wax dëgg yàlla Serigne Baba Fess foog na ba si yàgg mu sant yàlla. ñu ni ko Serigne Baba Fess lan moo tax ngay sant yàlla. mu ni alhamdulilahi. xaza sayf rabbaahu xayru wujudi lazi ahlaahu wallaahi wallaahi ndeysaan. mu ni ko si mu ni alhamdulilahi maa ngi sant yàlla. ñu ni ko si lan moo tax ngay sant yàlla. mu ni alhamdulilahi xaza sayf rabbaahu. waaw yàlla mi nga xamante ni si moo ma jox bile Serigne. ban Serigne mooy Serigne bi nga xamante ni si mooy Cheikh Ahmed Tidiane Serif. Serif rek kooku mooy kan. kooku mooy ki nga xamante ni si Seydouna Mouhamed. sallallahu alayhi wa sallam Seydouna moo ko yar. si ëttam. moom ak ñan la yarandoo. mu ni moom moom Seydouna Cheikh. mi ngi yaroo si ëtt bi nga xamante ni si awliyaullahi. wallaahi ak mbooleem ñi nga xamante ni si ñoo toppoon ci yonent bi. Seydouna Aboubacar. Seydouna Omar. Seydouna Ousmane. Seydouna Ali. ñoom ñëpp ñi ngi yaroo si ëtt Seydouna Mouhamed moom Seydouna Cheikh mu yaroo foofu. wallaahi ndeysaan. kon kooku noonu bu ñu ko toppee tey. di ko liggéeyal. ñu defal ko bis bi. wallaahi benn bis boo xamante ni si bu ñu war la. wallaahi kontaan nañ bu baax macha allah. kontaan nañ bu baax ci dalal bi ñu la dalal ci télévision ci rawat Brazil TV ñu ngi kontaan bu baax a baax a baax. jërëjëf Fadi. incha allah. waaw ba tey mbokk yi ñu ngi ànd ak ñu ngi dalal beneen représentant bu nekk Guyaaba ñu naan ko suñu Yoroba. suñu Yoroba ñu ngi lay siyaar bu baax a baax di la dalal sa télévision ci Awan Brazil TV. salaamaaleykum wa rahmatulah. mbokk yi ñu ngi lay dalal siyaar bu baax a baax. ñu ngi dalal nuyoo Guyaa ñi. di kontaan ci journée bi di sant mbokki talibe bi yëpp. ñu mobilisé ñëw si journée Serigne Ahmed Tidiane bi. di dijal ci nuyoo boobu ak sant bi président bi. ñu ngi suñu borom. wallaay ndeysaan. si Hadra bi. di siyaare mbokki talibe yëpp. di siyaare sama waa Guyaa ñi. ñëpp ñi nga xam ne ñoo mobilisé ñëw si bis bi nañu siyaare bu baax a baax a baax. di leen sant di leen gërëm. waaw macha allah kaddu yi rafet na trop. fa tabaraka allah yéen ñi jóge Guyaa ñaan ñëpp gis nañ leen ci salle bi. ren nag bi ñetteelu édition bi ñu bëggoon rek nga sànni ci tuuti rek ci ki nga xamante ni moom mooy suñu Serigne bi Serigne Abibou Cheikh Mouhamadou Mansour. waaw Serigne journée bi 3ème édition bi mooy le 24 mars bi ñu nekk. incha allah. ñu ngi ko rafetlu bu baax a baax a baax di ko rafetlu bu baax a baax di am kontaan ak mbégte. di ñaan yàlla def na fekk ko ay déwéni déwéni. amiin yaa rabbi amiin yaa rabbi. lépp luñ si mébét rek suñu borom nangul ñu ko. di fulal nit yool bi. wallaay ndeysaan. di wax ne Cheikh Ahmed Tidiane amuñu payam. wallaay. tarixa bi tarixa boo xam ne la dafa tënk si sunna ak alquran. wallaay wax nga dëgg wallaay. tarixa boobu moom nag képp koo xam ne yàlla tàggatal na la bu nga bokk si tarixa bi moom. sant yàlla la macha allah koy sant yàlla bu baax a baax a baax. sant yàlla bu baax ginnaaw bu ñu defee julit. ginnaaw bu ñu defee talibe Cheikh Ahmed Tidiane. ñaan yàlla saxal ñu si. amiin amiin wa yàlla saxal si doom ay si sët sëtaan. macha allah macha allah macha allah kaddu yi rafet na trop. ñu ngi lay ziar di la nuyu bu baax a baax ci dalal bi ñu la dalal sa télévision ci Awan Brazil TV incha allah jërëjëf sa ngir ñu ngi lay ziar. jërëjëf macha allah.